jamono mooy dem ba àgg fu nga xam ni boo déggul dund rekk saalit boo déggul dund rekk saalit te ngëlëm te baaxul ngëlëm te baaxul ci dund baaxul ci diine baaxul ci dara te it mën nañu dem ci ngëlëmte ba ci biir ngëlëmte bi ñu weddi ci yàlla sax te doo ko yëg te jaru ko moo tax teey ci seetaat ko jàngaat ko tëralaat ko nafar ko ci yii jamono farata la ndax du fii rekk gëlëm àdduna yépp gëlëm fi mu nekk fii def ci jël wàllam rekk waaw fii nag jël na ci wàllam wax dëgg yàlla léeg-léeg nga dajeek nit mu di la wax loo xam ni moom xamul sax li mu lay wax lan la nga xam ni dafa gëlëm parce que jamono bu indee yu bari yu kenn xamatul ñépp dañuy gëlëm waaw te boo gëlëmee nag mara day tàlli weddi daf laa yomb waaw te firi àdduna ku gëlëm mënu ko mukk firi dund itam ku gëlëm mënu ko mukk te crise lay doon boo xam ni lu ne xaj na ci guerre yeeg xaru yeeg lu ne xaj na ci dafa fekk doomu aadama nag yàlla sopp na ci moom léeg-léeg mu saalit sopp na ci moom léeg-léeg mu saalit moo tax kenn ku ne di fàttali sa moroom farata la kenn ku nekk di fàttali sa moroom farata la dafa mel ni sax am na lu ngeen di tudde crise de conscience mais amu fi ndax nit ñi seen ñor àggu ca ku yonent yu mag yeeg ak taab yu mag yi lay dal ñun crise bi gën a garaaw ci ñun mooy crise de mémoire waaye crise de conscience yonent yi lay dal dal na yonent yàlla Isa ba muy wax yàlla ni ko lu tax nga abandonné ma dal na yonent yàlla Musaa ba mu naan yàlla yaa ngi bàyyi ba ma organiser sama communauté
nga wooma ni danga may jox les 10 commandements ndeke pour tas sama communauté sama gannaaw a tax nga di ma woo yonent bi moom la ko ca dal moo gën a metti ndax bi ko bokkam yépp bàyyee tey borom doole am na lu mu daan dalale xelam mooy wàccu alquran am na lu mu daan dalale xelam mooy dikku Jibril ci moom yàlla bàyyi ko ba bokkam yépp bàyyi ko mu di ko yónnee Jibril mu di ko indil aayaat yi xëy rekk coupé ko purement et simplement te waxu ko lu tax moom it mu dem ba àttanatu ko mu yëg ca xeer wa pour xaru rekk moo ko desewoon kooku crise de conscience la yàlla ko mujj dabaatal ma waddaaka rabbuka wa ma qala waaw ma mel noonu mën a yàlla bàyyi leen ma nekk yàlla te ngeen nekk jaam waaw moo gën ndax it duma tàmbali lu ma àggalewul waaw loolu suñu ñor àggagul ci ñuy am crise de conscience crise de mémoire rek suba su ne nga ni nit ki ngeer a ngi suba su ne waaw suba su ne nga ni ko ngeer a ngi boo ko waxul ci suba sa ca des mu fàtte luy ngeer ñun foofu la suñu nattu nekk ne bu fekkoon ni doo fàtte kon dana bare loo dul yàq wante dangay gaaw a fàtte liñ la wax waxtu wu nekk moom ngay fàtte te it bare fàtte mooy indi ñàkk mokkal mooy indi sos bari fàtte mooy indi ñàkk mokkal mooy indi sos bu ku nekk sosee nag àdduna tukki mat na bàyyi xel sunu maam Aadama la ko daloon ba tax ñu wàcc ko ci kaw suuf crise d'interprétation la woon ëpp na xeeb lëf li nga tudde ko lu la neex ëpp naa def moo tax mag ñi daan wax ni jàng téere yépp am kilifa ku gën